ñoo doon tuubal nit ci doxalin mbokk julit ñi fan lañ toll ci kennal yàlla gi bu kennal yàlla nekkee ci yow mbokk julit ñi lépp luy kufri dina dañ ci yow bu kennal yàlla nekkee sa xol lépp luy xol gu rafet dina nekk ci yow bu kennal yàlla nekkee sa xol lépp luy kiñaan dina dañ ci yow bu kennal yàlla bu nekkee ci yow di nga mën a settantal sa diggante ak sa borom bu kennal yàlla nekkee ci yow doo sonn lu dul ci yoonu yàlla bu kennal yàlla nekkee ci yow ama wallahi alazim di nga raw say moroom dinañ la bañ nag parce que bokkoo leen comportement bu fekkee ni nag yow nee nga yaa ngi bëgg a kennal yàlla mais pare woo ngir xàjjali ko ak mushrikuuna yi da ngay feebar chaque jour yaa ngi si feebar da ngay feebar lool da ngay dem ba télé sa ñaan alquran mënu laa jëriñ mën nga kaa jàng ba suba mënoo cee faje te waa daaray kennal yàlla comme ni ma ko fi laasee keroog maa ngi tudd Mouhamed Saleh Ibn al Hassan di judd 1997 ba léegi incha allah maa ngi lancé message képp ku tënk ci yoonu yàlla njibar mënul la dara kenn mënu laa njibar kenn mënu laa kott kenn mënu laa dara ku ko wet incha allah tur baa ngi noonu ci kattanam yàlla du ma takk du ma naan du ma diw du ma laaj te du ma ko santaane tamit boo demee kaso ba lépp loo takkoon lan lañ koy def dañuy jël gàllaaj yëpp sànni ko fan ci poubelle ba bu fekkee ni yaa ngi dem aji Makka lépp loo takkoon da nga koy tekki sage-femme bi bu fekkee ni soxna si mu ngi war a wasin te juróom-ñeenti weer yëpp ñu ngi koy sangat ñu ngi koy diw ñu ngi koy raay bis bu gën a tar ci bisam bi bis boobu ñu ngi koy tuddee est-ce que mucc nam déet lépp lu mu takkoon sage-femme bi li ma njëkk a def jël ciseau bi dagg ko nit ki bu deewee lépp lu mu takkoon dañ koy tekki sànni ko fële lan moo fa des yàlla kese kon nag yàlla googu na des laataa moo des ëllëg fama zannukum bi rabbil alamin léegi yéen lan ngeen joxtu ci yàlla ba dara doonul dara yàlla la kon nga màgg nga majeur nga màgg nga dem ba ci kanam nga bëgg a commencé nag ne yàlla kese dafa di tax comme ni ñu koy waxee ci jamono ji yàlla rek dafa di tax même yàlla sax am na fu mu naam yàlla moom moo yónni ay yeneen ndax ñu mu wan ñu yoon yi yàlla moo yónni ay yeneen ndax ñu mu wan ñu yoon yi ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت yàlla nee na sa dëgg-dëgg ñun yónni nañ ci bépp umma ci bépp xeet ak yeneen ngir mu leeralal jaamu yàlla nag jaamu yàlla moytuñu ko bokkaale yàlla ci lii la yéen di ngeen bokk ci nañ tënku ci tawxidullahi taala te doon muslim yàlla nee na ci seen diine maam Ibrahim laa la toppale yow Muhammad huwa sammaakum almuslimuuna min qabl moom moo leen tuddee muslim lu tax tey ñu yor tudd yoo xam ne divergence la lu tax kii tudd na la kii tudd na la lii moo ñu njëkk a xaajali bokk ci ñaari groupe moo amoon te boobu nag tur bi benn la woon moom mooy muslim ak waa ansar te ñoom it muslim lañ woon moom mooy ansarullah ba ngeen di dégg mooy ahlul madina ña jàppale l'islam ba l'islam feeñ ñoom ñoo nekkoon ansarullah kon tur gi benn la woon moom mooy muslim mais nag tey boo waxee muslim ñu laaj la fan nga fat ci ban kuréel nga nekk fan nga jébbal kada wa kada wa kada wa kada kon man maa ngi jébbal ci l'islam jébbal ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ñu jébbal ci yàlla comme ni ko Balqis waxee lan la waxoon Souleymane wa aslamtu maa Souleymana lillahi rabbil alamin jébbalu naa man ak Souleymane man ak Souleymane yàlla borom bi def kon jébbalu moom si Souleymane de dama jébbalu man ak Souleymane kon bokk jullit ñi loolee jébbalu al islam al istislaamu lillah بالتوحيد وانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله من لن موي الإسلام moom mooy da ngay jébbalu yàlla nga jébbalu ko ci lan ci tawxiid ci kennal ko kon incha allah waxtu bi jot na lu jub ci kàddu ci waxu yàlla lu dëng ci man la Mouhamed Saleh kon di leen lancé bu baax a baax incha allah kon ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه انك لا تخلف الميعاد اللهم طيب قلوبنا من النفاق اللهم طيب قلوبنا من الشرك والنفاق اللهم هب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا الى الصلاه يرحمكم الله